dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Mbiri Karim Wade, Ousmane Sonko ak kàddu yu président Macky Sall yëkkati ca rentrée des cours et tribunaux bokk na ci li gën a yitteel yéene kaay ci àjjuma ak tey ji ñaar fukki fan ak juróom benn weeru janvier atum 2024 ñu tàmbaleeg lanu njëkk a wax mbiri Karim Wade laasak ñu cay xamal ni APR ak PDS lëngoon nanu ngir bëgg a leeral coowal ñaari juge yi ñu njort ne dañ leen a ger ca conseil constitutionnel ba tax ñu gàntal candidature Karim Wade jëm ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal yéene kaay bi di ñu xamal ne assemblée nationale ànd na ci ñu taxawal commission d'enquête parlementaire waral laas di laaj ndax conseil constitutionnel mii duñu ko tas. Direct News naan bu nu ko tasut it mbaa duñu ko toroxal yéene kaay wi it wax ci commission d'enquête parlementaire bi ñuy taxawal ca assemblée nationale ñeel conseil constitutionnel ñaari juge yanu njort ne dañ leen ger rawatina. Journal bi li tey xelam mooy ne yëf ya bare moo ne yéene kaay baa ngay fàttale ne Guy Marius Sagna am na juróom-ñetti yoon yu mu sàkku ñu taxawal commission d'enquête parlementaire te defuñu ko donte ci mbir yu am solo la bëggoon ñu andi cay leeral. Point Actu ne li leer ba leer daal mooy PDS gagné na bataay ci coowal commission d'enquête parlementaire gi ñeel conseil constitutionnel ñaari jugem ya rawatina. Point Actu ne secrétariat exécutif bu APR ànd na ci mooma lépp mbir ba woote sax ñu taxawal front uni pour la république yéenekaay bi ne ngir fexe ñu taxawal commission d'enquête parlementaire PDS déposé na ay preuve un quart de preuve la yóbbu maanaam preuve ya mu am yëpp boo ko xaajee ba muy ñeenti yoon benn xaaj ba la PDS yóbbu assemblée nationale bokk na ci ay audio yu doy waar buñ sukkandikoo ci Point Actu yéenekaay bi laaj ndax conseil constitutionnel du doxal jurisprudence Kéba Mbaye maanaam démissionné fi yëfi jaxasoo na mu amee woon atum 1993 fii ak tontu lay ñëw Le Quotidien journalub Madiambal Diagne bi ma nga ñuy xamal ne assemblée nationale mbiri Karim Wade la bëgg a leeral l'assemblée veut élucider le crime nii la ko yéenekaay bi waxee ci xëtam gu njëkk ne gannaaw bureau bi démb conférence des présidents tey jii lay daje ca assemblée nationale ngir commission d'enquête parlementaire booba waral enquête ne le PDS frappe fort dóor bu rëy le parti démocratique sénégalais dóor ci gëti yéenekaay bi journal bi ne PDS lu rëy la yóbbu ci assemblée nationale ngir ñaari juge yooya mu joxoon ñu daaneel leen assemblée booba yéenekaay bi ne woote na conférence des présidents tey ci àjjuma ji Alioune Sané nekkoon député di ñaawlu lii mu ne kenn musu koo gis ci booba lépp yéenekaay ñuy jàppal tànk Amadou Ba ña ngay ñaawlu taxawaayu ñu njort ne ñoo ne ci ginnaaw lii lépp te seen bëgg-bëgg du lenn lu dul ñu dàq élection bi moo ne dàqum élection googa Vox Populi nee na Macky Sall moom lay bañ a dégg ku ko wax ca booba lépp journal ma ngay wax di waxaat naan élection présidentielle jàpp nañu bés bi te ca bés booba lay am dana am ca jàmm dana amit ci dal Vox Populi ne lii mooy tontu Macky Sall ca ña demoon palais bëggoon mu dugal loxoom ci processus électoral bi bañ delloo leen seen àq ak seen yelleef ñoom ñi jàpp ne dañ leen a xañ seeni parrainage Le Peuple Quotidien ne tontu bu leer nañ kay la leen Macky Sall tontu ñoom ña demoon ca palais ba te doon ŋàññi wàlle juróom-ñaari sage yu conseil constitutionnel yéene kaay bi ne Macky Sall fàttali na leen ne ñooña buñ xasee jël dogal kenn mënu cee dellusiwaat conseil constitutionnel moomal ak Le Tribune gis diggante tricherie corruption journal bi ne loolaa waral Karim Wade ak ñi mu àndal bëgg ñu taxawal commission d'enquête parlementaire ngir lépp leer Le Témoin Quotidien ne PDS kay am na commission d'enquête am gëm bëggoon yéene kaay bi ne ay magistrat yu kawe ci réew mi nekk ca conseil constitutionnel fi mu ne ñoo ngi mel ni ñu xoj ndax ñoom la yëf yi dëkkmal Les Échos ne yëf yi sax daanara gaaw ndax bureau assemblée nationale gépp ci ànd démb commission bi ayu bés bi yi nu dëkkmal yéene kaay bi ne danañu ko taxawal PDS mi taxaw ngir yàq xew mi gannaaw bañ ko seppee ci élection yi Walf Quotidien moom la xëy joxoñ bés bi joxoñ somnifère yi Macky Sall jox opposition ba demoon ca palais présidentiel doon yaakaar mu dugal loxoom ci processus électoral bi ngir yëf yi jubbantiku ci seen boor Bougane Gueye Dany ca yor ba naan ñun ñi demut de am nañu dëgg ñu des ci boobale bi yéenekaay mi nu yeggee stratégie bu njëkk bi Ousmane Sonko teg jëm ci élection présidentielle bi yéenekaay bi ne élection booba projet baa ngay dox jëm ca Ousmane Sonko journal bi ne ci déclaration gu mu waajaloon bu yàgg ma nga cay wax ne projet bi weesu na seeni jëmm projet bi moom sa bopp la dëkkmal ak dajale Afrique muy souverainisme ak panafricanisme waral ca boobale bi yéenekaay Ousmane Sonko naan képp koo xam ne ëllëgub Sénégal képp moo la ñor ñoo ngi lay xaar ci sunu wet ma nga naa nit virage 2024 bi moom duñu ko wute dan cay ne réew mi quotidien it Ousmane Sonko fa ne di nettaliwaat stratégie mba na mu ko defee bokk na ci candidat yu bari yamu tànn ak yeneen ni mbir yu mu teg te seen woon ko ndax njortoon na yëf yi nii lay demee Le Réveil yi dañu xamal ne Ousmane Sonko wane na stratégie bu njëkk jëm ci élection présidentielle bi 24 heures nañu vidéo ba mu waxee stratégie ba démb vidéo la bu mu enregistré bala nu koo teg loxo Ousmane Sonko ca naan ak dogal bu ma mën a jël maa ngi ñaan ñépp ñu ànd ci fàtte suñuy jëm ngir
ngir projet bi jàll ndax projet bi képp moo am solo te jubluwaayam mooy njariñu askan wi ak coppite gin bëgg ci réew mi nekk. bés bi la jour la mu gis ca loola lépp mooy Ousmane Sonko rëcc naa ki palangam. yéenekaay bi di ñu yëgal ay vidéo yu Ousmane Sonko enregistré lataa ñu ko teg loxo. Dakar Presse ne bi mu fësal démb nag moom Ousmane Sonko la mu ca wax mooy projet bi faaw ñu sauvé ko projet bi moom dafa war a jàll te nanu bëggee mu jàll mooy téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak juróom maanaam 75%. Ousmane Sonko ne ngir loola sotti nag am naa carte blanche maanaam maa yor cëggal guy gi war a tànn ki yenu projet bi. Sonko ca Dakar Presse naan ak ku mën a doon li am solo daal mooy dañuy gagné ci premier tour élection bii di ñëw. te Libération mu naan noona la war a demee projet bee war a gagné ci atum 2024. Le Regard gis ne ngir loola sotti Ousmane Sonko ngay nas stratégie ca xëtu booba la yéenekaay président Macky Sall toog di signé yéenekaay bi ne moom Macky it fësal na recette am maanaam la mu togg ba teg ngir bëgg ñu sàmmee ko vie privée nit ñi protection de la vie privée yéenekaay bi ne moo yitteel Macky Sall yitteel ko ba démb ca rentrée des cours et tribunaux ca loola la wax ci réew mi quotidien mu ne lépp lu mu yeyoo daanu ko def ngir loola ne le quotidien Vox Populi yeggee ñu yedd yi président Macky Sall yedd démb askan wi yeddee ko ñépp ngir ñu sàmm sutura nit ñi am kersa te am jaanu biir booba jamono ca le réveil Guy Marius Sagna ngay jiibaane njiital assemblée nationale ci njombe yu am ci nguurug Macky Sall Guy Marius ca boobale bi yéenekaay ne assemblée nationale bi nekkul assemblée bu démocratique nekkul it assemblée wu askan wu Sénégal mënees naa jàpp ne fay nañ lempo bu baax ndax l'indépendant ñu yëgal ne DGID ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn ci milliards lay séenu ci at mi ñu dëkmal Bassirou Diomaye Faye mi ñu bari séenu ñu bàyyi ko laata élection présidentielle bi ay yegsi source am ma nga ñuy wax la mën a gàllankoor booba lépp Libération journal bi ne bokk na ci ku ñu teg lu diis ci sa ndodd ne la ñu teg ci Bassirou Diomaye Faye bala ñu laa bàyyi ñu déglu la yéenekaay bi ne loola amagut journal bi ne waaye li am ba am mooy ay avocat am bokk ca maître Abdoulaye Tall dugal na càkkuteef di demande liberté provisoire Pape Sané chroniqueur Walf Quotidien bi ñu fa mayoon liberté provisoire di bàyyi négandiku te procureur defoon ca appel 24 heures nee na mujjee naa am dëgg ndax démb chambre d'accusation dafa gàntal appelu parquet booba daal di dëggal bàyyi négandiku gi Pape Sané amoon tax mu wéy di moom boppam booba jamono l'observateur ak ñu yóbbu balo ji dëkk ba Abdou Diaw man rende seeraas cosaano yéenekaay bi ne li ci gën a yéeme way juróom wu jigéen magal lool yëgut yëf yi journal bi it ma nga ñu yeggee seede yi daw yaram yu bàyyeekoo ca ñetti soxnaam l'observateur yeggee ñu leneen lu daw yaram te tiis lool muy ñaari nit ña faatu ca caaroy géej yéenekaay bi ne fa yëf ya tàmbalee yéeme ndax ab nappkat bu Fass Boy moo reen di moromam ña fekke yëf ya jàpp ko dóor ko bam ñàkk bakkanam délégué de quartier ba moom yéenekaay ba ne tuuteetee moom itam ñu awale ko foofa ndax essence lañ ko sotti bëggoon koo taal Sénégal ma tojogum Coupe d'Afrique baak ñetti ndam yi mu am ci ñetti match yi stade moom lay laaj ndax daa ne ci danger buy jano Côte d'Ivoire fii ak tontu luy ñëw Dakar Presse ma nga ñuy xamal ne Côte d'Ivoire Hervé Renard la woowal balay jonganteem ak Sénégal ci 8e de finale yi waaye yéenekaay bi ne loola fédération française de football daf koo lànk yéenekaay way jeexale ak laaj ña aw ñay wuy daanu ndax jarnaatee ñun foofa la ñuy taxaw tey ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inshallah. AGT News.